je vais essayer d'expliquer un peu ce qui se passe parce qu'il y a trop de non-dits et puis c'est pas bon. Moi, c'est un genre de personne, il œuvre dans le social. Il aime faire plaisir. Moi, personnellement, je fais un budget pour pouponnière bu nek Médina at bu nek Mbour. Il m'a dit de manière claire, pas de souci. C'est quand tu veux. Tay bu ko ben woy kat wowe ne ko dama la tuddé sama soirée mu ne ko entrée bi ñaata la mu ne ko 5000 mu ne ko ñaata ak personnes ñoy dug mu ne ko 250 personnes sans même le connaître sans ñom ay rapport d'amitié vu qu'il œuvre dans le social da koy jappal da koy na OK mais cela veut pas dire que mo xam nako ça parce que lui au fait il fait pas trop attention à ça donc jarul ay c'est pas bon tout ça wax bu beuri bi jaru ko parce que tay bu nekkone keneen nit am benen programme bu bokku rat woy wax mo soxlam dina ko fajal c'est juste ça.